mënul woon a ne amul woon su ma nee nekkul woon nag mooy xam nga Serigne Bassirou parquet la nekk su ma nee décision arrêté mooy man sama jëm bopp bu décidé mu woon jàpp ko waaye mooy kilifa yi ma mën a jox instruction muy procureur général aussi joxuma instruction parce que bu ma ko joxoon ma jàpp ko aussi loolu na leer su ma noonu Serigne Bassirou je vous ordonne d'arrêter dama koy jàpp su ma ko bëggee jàpp dama koy jàpp kon dama lay won ne la man jàppuma ko te aw ma auto instruction wala lenn luy tax ma jàpp ko kon lii rek moo fi xew daaw waren muy saaga di xas di ma saagalu di ma xaslu lu ne tudde na ma lii rek la lii rek fi am ci boloo point boobu mu wax ne ma dama ko bëggoon jàpp lii kese moo ci am du leneen bu ko defee nag tey dafa baax kon lii naa ne woon naa leen ko leeral ci point boobu mais damay interpeller Ousmane Sonko da nga waxoon dama la bëgg a jàpp mën naa am da nga ko sos mën na am da nga ko sos pour sa stratégie de communication nga taxal ma nga xam ne yow yaa ko tey dafa la neex rek ngay taxal nit ñi pour setal sa bopp su fekkee loolu la te loolu laa yaakaar ni moom la su fekkee loolu la aw ma dara lu ma def su fekkee nag dañ laa manipuler ba gëm loola loo xam ne xale bi gët bi raam sax war na ko mën a weddi mais yow xëy na nga nekk ci jafe-jafe ba ñu manipuler la noonu waaw mais fan yii yëpp yaa ngi wax ay ngor ay kii mooy goreel nga jàkkaarloo Sénégal yi ni leen 2 ans ngi may tooñ Serigne Bassirou Gueye nga leen da ngaa juumoon nga wax ko yaakaaruma ko ci yow nag xam naa ne moom defe naa ne doo ma baax parce que man say discours dafa mel ne maa koy safal xorom deuxième bi nee na procès verbal bi dañ ko soppi ci nan nee na li nga xam ne daf ko ciy setal dama ko génne boobu moom moo gën a tee yomb moo gën a tee yomb a dindi xam nga li xew mënoon naa ni journaliste gat loolu ma Ousmane Sonko def li wax loolu ma Ousmane Sonko waxal amul ni leen dem leen xool procès verbal bi nangam weddi mais Ousmane Sonko dañ ko laaj ne ko waaye yow li nga wax foo ko teg mu ne dafa am rapport enquête gendarmerie nee na enquête gendarmerie bi dossier Adji Sarr ak kii pare ba ñu tëj ko yóbbu gendarmerie dañoo def enquête ci seen biir nee nañ enquête boobu moo wax ni Serigne Bassirou Gueye moo soppilu enquête bi ngir lan ngir dugal Ousmane Sonko ma ne loolu tontu bi gënoon a yomb ci man mooy ma ne du enquête interne la wax enquête interne gendarmerie maanaam ay gendarme lañu doon déglu man kenn laajuma waaw est-ce que loo xam ne ay gendarme joon wax ñu ne kii mu ne kii la ñu ne kii la mu ne kii la ñu tudd Serigne Bassirou Gueye tudd Moussa Fall waaw boobu enquête mën na maa dugal kenn laajuma sama xalaat kenn laajuma wala man léegi aw ma présomption d'innocence comme moom li muy xeexal boppam ni moom dañoo war a respecter ay akam ak yeleefam man samay akal sama yeleef bu fekkoon te ni bëgg naa lu yomb dama lan leen mais man enquête boobu sama yoon newu ca ndax ñi ko doon wax ku tudd capitaine Touré moo wax ni commandant Mbengue la sant mu changé affaire man la kenn laajuma suma xalaat kenn laajuma Moussa Fall général Moussa Fall xalaatam man leen sama yoon nekkuy man naa yam foofu wala mu continuer ne leen waa mais capitaine Touré bi ma accusé moom wax na ci seen émission yi ngeen dégg mun leen moom daawul wax ak procureur sama kilifa la doon wax mu ne commandant Mbengue laa jox ndigal ne ko soppil PV bi liy setal Ousmane Sonko génne ko ci waaw commandant Mbengue lu tax Ousmane Sonko waxul lan la tontu moom parce que rapport bii ñuy wax nii bu fekkee dëgg la laa wax de parce que man wóoruma rapport bi vraiment wóoruma ndax ñii dañ ne rapport bu faux la ñii ne rapport bi am na ñii amul mais nañu jàpp rek pour mu simple ni am na bu fekkee rapport bu am la capitaine Touré wax na commandant Mbengue tontu na waaw nañu wax le commandant Mbengue wax mais loolu lu ko wax mu du nee na dina siwal rapport bi yaakaaruma ko de maa ngi lay wax ni damay ñëw léegi won leen ni rapport bi kenn changé wu ci dara de dinaa leen ko won léegi mais dafa am ay problème net yu may commencé
kenn changé wul dara dinaa leen woon li mu wax amul mais dama lay wax ni la même bu fekkoon man accusé nañ ma loolu capitaine Touré moo jóg li Serigne Bassirou Gueye moo wax commandant Mbengue am na ku ma dégg ku tudd Pape Alé Niang defe naa bokkul ci complot bi dégg ngeen tontu yi mu wax ci commandant Mbengue donte indiwul lépp am na sax lu mu ci yokk parce que dafa ne commandant Mbengue nee na PV bu dem parquet di def aller-retour amul benn procès verbal la boo xam ne daal moom moo ko corrigé bi mu koy corrigé procureur def na ko ay remarque la ñu bind loolu Pape Alé moo wax remarque Pape Alé nag remarque moo ko xaw a taw yi ni remarque mooy dugalal lii génnee lii et cetera da ngeen ko dégluwaat mais moom ci li mu liir commandant bi remarque wax remarque mooy ci tubaab ay seetlu maanaam remarque naa ne nangam da ngaa naan maanaam seetlu naan nangam bokkul ak instruction man mooy nga di ko dindil wala defal te am naa ci sañ-sañ mais moom remarque la wax maanaam dafa ay seetlu waaye kat commandant Mbengue amul foofu de déglul Pape Alé Niang bu fekkee bokkul ci complot bi parce que complot bi moom comme dafay yokk bis mu nekk bu fekkee Pape Alé Niang bokk nee na commandant Mbengue nee na la ma wax ak procureur nag remarque yam ma def capitaine Touré mënu koo xam loolu doyul woon capitaine Touré nee na Serigne Bassirou moo jox instruction capitaine commandant Mbengue pour mu changer commandant Mbengue weddi ko ne ay remarque la yoo xam ne moom sax xamut remarque lan la kon loolu doyoon na rek ma ne ci leneen li ci des mooy xam nga Ousmane Sonko dafa war a respecter boppam man waxuma mu respecter nit ñi de loolu dafa mel ni moom mënu ko mais mu respecter boppam yow yaa ngi attaqué magistrat bu def 24 ans yoo xam ne mosoo koo dégg ci njombe ay waxu politique jàpp na kii Macky Sall fii et cetera yooyu rek ngay dégg ñu wax yoo xam ne du wax boobu daal mosoo koo dégg ñu tuumaal ko lenn mosoo dégg ñu ni day yéex a xëy mosoo dégg ñu ni day teel a wàcc mosoo dégg ñu la dafa cuune mosoo dégg ñu la amul xam-xam muy servir sa dëkk pendant 24 mu metti lool nga ñëw di ko tuumaal ñu ni ci kooku jëlee ñu ni capitaine Mbengue capitaine Touré moo leen wax ci seen télévision ni toog na ay kilifaam jàpp ne bopp bi dafa xaw a wayadi nee na ba ñu yónnee ko benn médecin capitaine Touré moom la gendarmerie radié ne amatul dignité pour nekk ci gendarmerie capitaine Touré moom ngeen di interroger seen télé yi bas muy wax di wax sax mu ne tekk ngeen wax mu leen relancer leen ma maanaam li ma doon wax fàttali leen ma li ma doon wax mais ku mel noonu moom la Ousmane Sonko di jël comme preuve contre Serigne Bassirou Gueye bu def 24 ans c'est pas reconnaissance ça kooku nga jël pour témoin dafay oyof wutal beneen témoin mais bref jëlal ku la neex léegi li simple mooy Ousmane Sonko lu mu wax ne moom lañ soppi daf ne enquêteurs yi dañoo soppi rapport initial bi moom rapport initial la ko tudde tuddul rapport initial moom xam na ko rapport initial amul ci enquête soo nee rapport de synthèse moo am ci enquête rapport de synthèse bi la bëgg ni moom lañ changé rapport de synthèse mooy lan mooy enquêteurs yi bi ñu enquêté ba pare déglu Adji Sarr déglu nii ñu war a déglu su fekkee am nañ certificat médical ñu dugal su fekkee am na ay prélèvement ñu dugal suñu dégloo ma sàmba ñu dugal Ousmane Sonko ni du ñëw ñu dugal loolu mooy procès verbal bu ñu ko defee ba pare nag dafa am bataaxel bu ñuy bind procureur ne ko procureur kat ñoo ngi lay yónnee procès verbal bii nga xam ne Adji Sarr moo porté plainte nangam ak nangam moo ci nekk ci gàttal dañ ko ciy gàttal loolu mooy rapport yoo xam ne synthèse la day gàttal léegi nee na rapport de synthèse boobu moom lañ changé waaw loolu ban problème la bu fekkee yow li ñu synthèse bi la ñu changé te li ñu synthétiser ma nga fa kooku yow amoo problème mais amul ba léegi amul solo nañ jàpp ni moom lañ changé te c'est grave mais ci biir rapport de synthèse waxul lépp lañ changé daf ni réflexion des faits bi la ñu changé Ousmane Sonko moo wax de nee na fi journaliste bi fii pas journaliste quand même nee na fi enquêteur bi bind réflexion sur les faits maanaam capitaine Touré ñi bind enquête bi
bind bi njee pare bi ñu defee enquête wu Adji Sarr ak Sonko bi ma koy yónnee daf ni man nag capitaine Touré wala ku ko bindal damaa xalaat lii ci mbir mi Ousmane Sonko nee na xalaat yooyu da cee am ñetti xalaat yu koy setal ma dindi ko waaw mais mbokk yi xalaatu gendarme bu enquête ba pare da ci def xalaatam mën naa setal nit wala mu koy dugal parce que su fekkee mën na ko setal kon yeneen xalaat mën na ko dugal n'est-ce pas donc capitaine bi def enquête bi bind na ni ñetti mbir kët nii la demee xam nga nu mu ko bindee daf ne bi ma defee enquête bi ba pare mu ni constatation et audition il apparaît un certain nombre de contradictions qu'il convient de relever maanaam moom nee na ci xalaatam bi mu enquêté ba pare dafa am ay contradictions maanaam ay yu féewaloo yoo xam ne jar naa xool ñu ne ko ah bon mu ne waaw mu ne benn ci côté Adji Sarr am na ay contradictions ñett lañ mu ne ci côté Ousmane Sonko loolu Ousmane Sonko waxu leen ko xam naa pourquoi mu ne foofu moom am na juróom-benn maanaam am na Adji Sarr am na ay contradictions moom la Ousmane Sonko jàppee di daf koy setal nee na ñett la dinaa ci ñëw benn par benn waaye yamul foofu nag ki bind loolu dani côté Ousmane Sonko tam waaye am na lu leen ci jaaxal mu ni juróom-benn la juróom-benn te li ma lay liiral li ma lay wax nii waxuma PV bi nekkoon ci Oumar Maham Diallo de mooy li Ousmane Sonko feuille boobu mu yoroon génne ko sa kanam naa ne lii day soppi maanaam feuille bi mu ni moo ko arrangé moom laa la liiral loolu moo ci nekk ci feuille boobu nga xam ne moom la leen génneel nee na am na ñetti mbir yoo xam ne daf koy setal dañu koo génne léegi nañ seet ñetti mbir yi wax na ko ci télé bi benn bi si njëkk nee na Adji Sarr dañ ko laaj ne ko ana message bi la Ousmane Sonko bind man PV Ousmane Sonko laay lire de waxuma PV bi nekk ci dossier bi de bu Ousmane Sonko xanaa boobu am naa droit lire ko léegi sax am nañ droit lire yëpp ndax enquête bi jeex na waaye PV bi Ousmane Sonko yor ni bii moo baax ci moom won leen ko ni leen bii daf koy setal procureur dindi ko maa ngi jël engagement ci seen kanam bala may continuer ni bis bu génnee ngeen gis bi nekk ci dossier bi di ngeen gis ni bii Ousmane Sonko yor moo gën a bon ci moom li ma wax garaaw na de Ousmane Sonko lii mu yor nii bee ci dossier bi moo ëpp yërmande ci moom dinaa leen ko wan mu ne dafa am ñett nee na Adji Sarr li ko nee na enquêteur bi effectivement enquêteur dafa bind ni man am na ñett yu ma jaaxal ci Adji Sarr parce que message bi mu ne woon dañ ko koo yónnee pour ne ko Ousmane Sonko mi ngi ñëw te nga xam ne message boobu moo mën a leeral mbir yeeg yooyu message boobu bi ñu ko laajee anamu dañuy daf ni supprimer na ko Ousmane Sonko ne loolu daf may setal te dañ koo dindi ma jàpp ne man xalaatu enquêteur mënta setal kenn waaye nañ jàpp ne da koy setal su fekkee daf koy setal kon set na wecc ndax lii mi ngi ci procès verbal bi muy wax naan baaxul ni mu nekk fii ak place bi mu nekk fii muy première position noonu la nekkee fee ma nga fa dara dañul lii lu bees la ci yéen parce que gis naa ne bu may booy déglu Sénégalais yi ak ngay seetantel kenn werantewul ni changé nañ ko ñëpp dañu non moom kay changé la ko ndax sëñ Bass ko changé wala changé wu kay la ñuy seet ak bi mu ko changé lu tax mu changé ko mais naan kenn changé wu ko maa ngi leen di waxal fii ni leen maa ngi défier Ousmane Sonko pour mu génne page bi jox leen ko benn fay la wan na leen ko ci télé bi ba génne ay couleurs yoo xam ne yu jaune la na leen ko wan mi ngi ci bu njëkk bi boobu mi ngi ci kon bu fekkee loolu daf koy setal dindi wuñ ko mi ngi ci xam naa dafa liir lu bëri ma nga ca mu ñëw ci deuxième bi mu ne boobu enquêteur bi daal ni li ko ci jaaxal mooy Aïssata Ba mi ñu wax ni moom ñaar ñoo doon maase Ousmane Sonko dafa jékki-jékki génn bàyyi leen maanaam Adji Sarr mi nga xam ni daf ni dañu koy violer moom moo organisé ba kee génn ni loolu doy na waar man weddiwuma ni doy na waar
néewuma doy na waar waxuma ci dara li may wax xam nga mooy lan mooy daf ne dañ ko génn ci PV bi loolu ay sos la loolu mi ngi ci PV bi ba léegi PV bii maa xam jàll yor ba renvoyé ci Ousmane Sonko soo ko demee di nga ko ca fekk problème bi mooy fii ci deuxième position la ñëw fële mooy ñaari ligne yi mujj détail laa lay jox xanaa soo demee jël PV bi nekk ci dossier bi Ousmane Sonko ni boobu mooy bi ñu falsifié daal ni bii mooy bu baax bi li nekk fii ci deuxième position ci ñaareelu argument bi Ousmane Sonko wax loolu moo nekk fee maanaam mooy Adji Sarr wéetoo na ak Ousmane Sonko kon mi ngi fi kenn dindiwu su fekkee kon loolu lu koy setal la doy na waar wala doyul waar man du ma dugg ci yooyu mais dama leen bëgg a xam fekkee loolu moo koy setal kon set na parce que fa nga fa dañu mu des ñetteel bi ma ci wax du bari parce que yéen sax ba mu koy wax ci télé bi dafa commencé lire xam naa daf ko préparé woon bi muy ñëw mu daal di arrêté mooy li mu wax ci Sidi Ahmed Mbaye daal di ci mbiri Sidi Ahmed Mbaye mu ne loolu daf koy setal loolu su ma sañoon du ma ci wax parce que dama ne man ñëw ma fi pour charger mais soo ci waxul ñu ne ñaar yee mu nekk à l'aise gat wax ni ci mais bii nekku ci à l'aise moo tax waxu ci mais boobu comme ci PV Ousmane Sonko la nekk nekkul ci bee xaaral ma liiral leen ko li leen Ousmane Sonko woon ker ni loolu daf koy setal nañ ko liir dafa ne dans sa déclaration monsieur Sidi Ahmed Mbaye reconnaît que c'est lui-même qui a demandé à Adji Sarr d'attendre d'avoir des preuves solides pour agir. À maintes reprises, il s'est érigé en sentinelle devant l'Institut attendant que M. Ousmane Sonko morde à l'hameçon. Le mardi 2 février 2021, il est resté à l'écoute. Lorsque Sonko est arrivé, Adji Sarr a tout fait pour se retrouver seul avec lui. Madame Dafni, capitaine bi def lii dafa ni Sidi Mouhamed Mbaye nee na bi ko Adji Sarr ne Ousmane Sonko maanaam boobu ñu ngi wax ci affaire Ousmane Sonko dafa ma violé moom nee na mënu ko da ngay xaar ba am ay preuve yu wóor waaw ki ni xaaral ba am preuve yu wóor loolu day setal Ousmane Sonko ku ne xaaral ba am ay preuve koy xanaa kon dafa am loo yaakaar ne am na kon Sidi Mouhamed Mbaye setalul Sonko dafay wut kee pour mu wut preuve yi mais setalu ko nee na mu ne Sidi Mouhamed Mbaye xaar nag Ousmane Sonko ay yoon woon for pour bëggoon ko jàpp loolu day setal Ousmane Sonko kilifa bu toll nii moom waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu jàkka ji waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu école doomam waxul ni bi mu koy seet daf ko seet buntu kër procureur mais daf ni bi mu koy seet moom Sweet Beauté la ko doon seet loolu day setal Ousmane Sonko man jàpp naa ne loolu setalul Ousmane Sonko su ko dugalul setalu ko mais comme li ma wax sànq dama jàpp di waxu enquêteur xalaatu enquêteur setalul Ousmane Sonko dugalul Ousmane Sonko mais bii xam ngeen ni dugal la gën a jege setal mais mu yokku ci mooy li mujj mu ni bi Ousmane Sonko ñëwee ba dugg Adji Sarr def na lépp ba wéet ak moom loolu la Sidi Mohamed Mbaye wax Ousmane Sonko dafa weddi ni moom ñaar nit ñoo ko doon maase Sidi Mohamed Mbaye ni ko non ñeen ñaar wéet ngeen mu ni loolu daf koy setal kon ñaar am na Ousmane àndul ak sagoom wala liirul lii parce que dossier bi effectivement lii maa ngi la wax bi ma koy lire très sérieusement lii ak yeneen affaire bëgguma ci lu parce que j'ai l'impression que ni parfois da ngay xam ne Ousmane mii ça va pas mais noo mën a waxee lii ni dafay seetal yow koy lii da nga ko war a denc yii bu ñu ko génnee wala xëy na donc comme moom daf may complot xëy na dafa bëgg Adji Sarr porter ñu plainte ndax lii Ousmane Sonko lay seetal te newul ci PV kon Adji Sarr wala El Hadj Diouf kay ñoo war a porter plainte fii mais du Ousmane Sonko parce que fii dañ ne ko yow Ousmane yow miñ ni Ousmane mu sell mi bi ñu lay seet Sweet Beauté lañu la seet seete wuñu la Grande Mosquée de seete wuñu la ci benn zaawiya du sa école doom du feneen yow daal man seet naa la ay yoon buntu Sweet Beauté laa xaar rek di la seet mais loolu wax ju ñaaw la mu ne moom loolu daf ko seetal ah mais d'accord très bien mais loolu bu fekkee am na kuy porter plainte yaakaar naa Adji Sarr moo ci war a porter plainte li yéen liy taxal Ousmane Sonko deen ko génn kon gis ngeen lii de moo fi am
ñaari weer lu topp ñu ngi may saaga lu may wax nañu dafa changé lu mu changé ñetti affaire message su Adji Sarr bi wan naa leen ne mi ngi ci dossier bi Aïssata Ba dafa leen a wéetal mi ngi ci dossier bi ñetteel bi moom Sidou Mohamed Mbaye dafa mel ni kuy chargé Ousmane Sonko mais man jàpp naa ni ci waxu gendarme bu fekkoon wax na ko feneen du am problème mais bu fekkee comme xalaatu capitaine bi doon def la man jàpp naa ni setalul waaye aussi chargé wul dama bëgg équitable kon gis nga ne ñett yi mu doon wax dañu ko soppi ci PV bi dara soppeeku ci waaye dafa am lu mu leen waxul léegi bi may commencé lire PV bi leen Ousmane Sonko wax man PV Ousmane Sonko laay wax ba léegi de waxuma bi nekk ci dossier bi kii bi mu nee benn concernant les déclarations de la victime maanaam déclaration Adji Sarr bi mu nee dafa am ay contradiction dafa ni ci côté Adji Sarr lii moo ci déclaration Adji Sarr lii moo ci contradiction mooy ñett yi ma leen woon Ousmane Sonko ni woon daf koy setal won naa leen ñaar yi mi ngi ci benn bi daf koy taxal mais yamul foofu waa ji dani ñaar ci côté Ousmane Sonko nag am na tam yu xaw a doy waar daal di wax juróom-benn affaire yi mu wax ñeent yi moom gis nañ ko fee moom ci PV procès verbal bi nga xam ne moom la maa xam jàll yoon maanaam ñeent yi ñu jàpp ni moom dafa xaw a doy waar ci côté Ousmane Sonko mi ngi fee mais dafa am ñaar yoo xam ne ni ci côté Ousmane Sonko la ko capitaine Touré defoon yooyu nekkul ci PVB dañ na kon kay boobu amee complot xanaa Ousmane moomu complot fexe ba lii gën parce que ñaar yii ñu dindi te newul fee te nekk ci PV bi Ousmane Sonko yor te liiru xam naa ne daf ko liir mais yaakaar naa du ko mas a liir ci seen kanam ñaar yooyu ñaar yu ñàngal ñaar yu doy waar lañ ko ci waxal fii dañoo wax ne Adji Sarr am na ñett yu doy waar ñu ne Ousmane Sonko am na juróom-benn yu doy waar juróom-benn yi ñaar yi nekkoon ci suuf nga xam ne dafa tàng jër ci sama xalaat waaye dugalu ko nag ndax waxi gendarme loolu dañ na new ci kon moo tax commandant bi muy corriger su fekkoon lor Ousmane Sonko moo tax kon lii la ci def lii nii ci suuf na leen ko Ousmane Sonko jox mais comme bi may ñëw dama cohérent damay def tout pour expliquer rek mu leer mais nekk fa fi di charger man ñii c'est pas un problème man li ma intéressé woon rek mooy nee na yi koy setal génn nañ ko wan naa leen li koy setal ma nga ko lii nga xam ne gendarme yi ñoom dañoo jàpp ne day dugal Ousmane Sonko mu yaakaar ne xaritam boobu bindu ko ci muy capitaine Touré wala ki capitaine Touré jox bindu ko xaritam boobu moo ko bindal juróom-benn yii te boo ko liiree bu baax ba génne ko ci Sénégal soo moytul li nga changé xarit waaye yor nga ko liir ko noonu ñu ngi maanaam liiral non du ma ko liir non bàyyil noonu xam nga il faut ñu déggoo ci dara li Ousmane Sonko wax ni man li koy setal dama koo génne man loolu moom fi indi loolu laay leeral mais liy dugal Ousmane Sonko te Ousmane Sonko tudd ko moom tudd ko baal naa ko dama ko tudd bu leen sonal seen bopp non dama préparé lii de non point de presse bi dama ko préparé ba mu leer na leen du ma ko wax fi ne non bu leen sonal seen waaw jàllale xam nga Ousmane Sonko dina ko génne leneen la si des photo yi nañ si ñëw photo yi ñetteel bi la bu leen yàkkamti étape par étape la ñu nekk pour le moment daf ni Serigne Bassirou Gueye dafa falsifier procès verbal bi loolu complot la ni mu ko falsifier mooy dafa am lu ko doon setal ma di